donc fi ñuy commencé information yi mooy Antony Blinken dafa xamle ni Russie pare woon na pour utiliser arme nucléaire biir Ukraine mais Chine moom moo weñ loxo Russie moo tax Russie dóoru fa bombe nucléaire moom Antony Blinken moo ko xamle. aussi tamit xamle la wax na ni moom Antony Blinken nee na Poutine actuellement ni mi ngi subir benn défaite stratégique bu OTAN ndaxte nee na actuellement ni désormais ressources yu Russie yu bëri actuellement nii Russie mënu ko utiliser comme ni mu ko war a utiliser ndax sanction yoo xamante ni teg na leen ko ba tey bokk na si information yi si groupe SM Info International mooy que ni neenu armée bu Russie bi nanguwaat na yeneen ñetti village yoo xamante ni ñoo ngi si côté sud bi si Pakrovsk Russie nag comme ni ngeen ko xamee chaque jour mi ngi def ay avancement yu jéggi dayo biir Ukraine malgré que Ukraine stratégie bu mu tegoon sur région de Kursk dafa amoon yaakaar que ni avancement bi Russie di def dana arrêté mais boobu ba léegi Russie chaque jour mi ngi def avancement surtout hiver bi ñu nekk nga xam te ni dafay sedd Russie climat bi ñoom ñoo koy gën a miin que mercenaires yi fa nekk ba tax na loolu bokk na si li tax mercenaires Ukraine yi di am problème si guerre bi ba tey bokk na si information neen soldat neen dirigeants yi nord coréens yi ñoom dañu déployer yeneen force pour gën a renforcer Russie neen aussi tamit bokk nañ li tax ñoom ñuy envoyé seeni soldats yooyu dañu bëgg seen soldats yi am expérience su guerre ndaxte ñoom gëj nañu dugg si guerre te booy xool ñi defoon seen dernière guerre bi ñu bëree mën nañu wax ni léegi ay mag lañu ba tax na neen loolu bokk na si li tax nord coréens yi gën a sawar pour jàppale Russie si guerre bi ndax pour au cas où bu nu duggee si benn guerre majeure bu mag boo xamante ni bu boobaa ñoom dinañ si mën a am expérience dina fekk ñoom ñu am expérience su guerre waaw nee nag journal bi xam la ne ni nee na guerre bi am na benn information bu xam le ne ni noté benn officier force spéciale nord coréen yi ñu naan ko Jong moom rey nañ ko si région bu Kursk waaw ñi ko rey nag nee na opération spéciale bu yu ukrainien yi ñoom ñoo ko rey ba tey bokk na si information neen président élu bu bees bi Donald Trump moom xam la ni kii remplacer prochainement porte-parole département bu États-Unis ñu naan ko Mattew Miller ki koy remplacer mooy journaliste animatrice rajo conservateur moom Tommy Bruce moom mooy remplacer Mattew Miller ba tax na Trump moo joxe décret boobu ni Bruce moom mooy analyse cadre politique boo xamante ni am na respect aussi tamit nekk na ku conservatrice aussi tamit nekk na koo xamante ni ku fort la si wàllu rajo ak télévision moom nag moom mooy doon porte-parole bu Donald Trump gouvernement bu Donald Trump. ba tey bokk na si information yi Serigne Moustapha Tine maa ngi lay nuyu bu baax a baax di la ziar di rafetlu ànd bi neenu britannique yi yóbbu nañu OTAN lu tollook 260 soldats britanniques yóbbu nañ ko OTAN ak 730 véhicules neen dañ ko yóbbu OTAN pour participer si benn exercice boo xamante ni OTAN dina ko def ki xamle loolu nag mooy ministre de la défense bu britannique bi
ñoom OTAN boobu léegi ñoo ngi def bare na li ñuy def exercice bare na trop li ñuy def exercice des fois ñu ñëw ba si wotu Russie des fois ñu def ko yeneen pays mais daal seen exercice moom bare na temps yi ñàkkul ne am na lu ñuy waajal. ba tey bokk na si information Bloomberg dafa xam le ni administration sortant yu kii bu Donald Trump président Joe Biden dañu xam le ni ñoom dañu bëgg interdit exploitation pétrole ak gaz si côté maanaam dëkk yi nga xamante côté Atlantique Pacifique bi ak côté oriental golfe bi ak Mexique. ba tax na ne moom publication boobu moom xam le ni Bloomberg ni dana nekk loo xamante ni long terme lay doon ba tax na dana nekk loo xamante ni dina metti trop pour augmentation ak produit pétrole ak gaz États-Unis dana metti trop si président bii di ñëw nga xamante mooy Donald Trump le fait que ñu bëgg interdit di yóbbu gaz bi côté Mexique ak dëkk yooyu noonu. ba tey bokk na si information yi neenu Ukraine mi ngi recevoir courant wu Slovaquie bi malgré que menaces yi nga xam ne premier ministre bu Slovaquie Robert Fico defoon na ko xamle woon na ko si jamono yi passé nee na journal neenu xamle nañu entreprise bu Slovaquie bi nga xamante ni mooy jox Ukraine courant nee na ñoom am nañu ko nee na signé nañu contrat ak Ukraine nee na accord bi nee na signé nañu accord ba tax na ñoom dinañu continuer di fournir maanaam daal gouvernement bu Slovaquie am na accord ak waa Ukraine ba dinañ leen jox lu tolloo ko 150 mégawatts électricité si benn réseau nee nañu Ukraine aussi tamit aide urgence yi nga xamante ni mi ngi ko signé maanaam électricité urgence boobu nga xamante ni mi ngi ko signé woon ak Slovaquie yokk nañu contrat bi ba 12 mois au printemps dernier ba tax na neen le 1er janvier Ukraine ginnaaw bi mu arrêté gaz Russie bi jëmoon biir Europe ba Robert Fico defoon benn réponse menacé limité aide Ukraine bi ak libération électricité bi malgré que menaces yooyu yëpp mu doon def teewul actuellement nii ñoom waa Slovaquie continuer nañu yokk contrat bi nu seqoon ak Ukraine yokk nañ ko ba 12 mois maanaam at. Zelensky nag doon na wax ni Robert Fico bu fekkee loolu noonu def na ko dana nekk benn perte bu rëy si ñoom ndaxte ñoom xaalis bu bëre la ñuy gagné si courant bi nga xamante ñoom ñoo ngi ko jox Ukraine. ba tey bokk na si information yi sëñ Jili gis naa yóbbante bi li des yàlla na barkeel donc Ukraine neen recevoir na si weer bi première SAS français Mirage 2005F ba tax na ne rapport bi ñu def ne 3 premières yi dina arrivé fii ak le 20 janvier 2025 am na aussi tamit yeneen source yu ni avion bi déjà mi ngi Ukraine ba actuellement ni ñoo ngi ko utiliser pour entraînement nee na Mirage 2000 nag dana nekk na Mirage 2005F nekk na premier avion SAS européen boo xamante ni jox nañ ko Ukraine ginnaaw F-16 américain yi ba tax nee na pilote ukrainien yi actuellement ni ñoo ngi passé ay weer pour entraîner si avion kiiwu français boobu
nen nag F16 yooyu li tax xama Mirage 2000 F5 li tax ñu jox ko Ukraine mooy que ni pour mu contre avion russe yi nga xamante ni ñoo ngi bombardé biir Ukraine. ba tey bokk na si information nan neenu Donbass armée bu Russie annoncé na ni capturé nañu village bi ñu naan Nadia. Ministre de russe bi yor wàllu défense moom moo xamle loolu tey la 4 janvier neen village bu Nadia nekk si côté frontière bu région bu Kharkov ñoom seeni unité ak groupe troupe est yi ñoom récupéré nañu village boobu ñu naan village de Nadia. Village de Nadia nag mi ngi nekk ci côté Donbass bi nekk frontière ak région bu Kharkov. Ministre russe de la défense tey moo def publication boobu doon ko xamle. ba tey bokk na ci information Navezia moom ki nga xamante ni mooy ambassade Russie bi nekk biir ONU moom dafa xam ne ni Japon ak Allemagne duñu mas a am siège biir conseil sécurité. loolu la xam le nee na Berlin ak Tokyo ñoom duñu mas a am siège en tant que membre permanent conseil sécurité national Nations Unies duñ ko mas a am ñoom. si benn interview boo xamante ni mi ngi ko doon ñoo ngi ko doon diviser le 3 janvier si la ko xam le moom représentant bu Russie après ONU ndax moom Vassily Nebenzia moo xam le loolu ndaxte pour nga am fa siège il fallait que 5 pays ànd si kenn ku si ñàkk d'accord rek yow doo fa mën a am siège bien vrai que États-Unis temps yi la génnoon na ni Afrique bu fekkee ne ni pare nañu pour bëgg a siège biir ONU ñoom pare nañu pour jàppale leen ñoom kii maanaam daal loolu yëpp nag États-Unis mi ngi ko doon def pour jaxase africains yi ak Russie maanaam que bu fekkee ni Russie dafa bañal loolu africain yi boobaa ñu leen di diaboliser ak yooyu waaw mais daal ñoom li ñu xam leen ñoom waa Russie daal mooy que ni duñu mas a nangu Berlin ak Tokyo di am siège biir conseil sécurité bu Nations Unies. ba tey bokk na si information moom Volodymyr Zelensky dafa xam ne ni si année bi ñu duggee si année beeg léegi Russie lancé na lu tollook 300 drones ak 20 missiles biir Ukraine nee si 3 jours yi si la ko Russie envoyé biir Ukraine Zelensky nag moo xam ne la Volodymyr Zelensky moo xam ne aussi tamit leeral na ni armée Russie bi mi ngi frappé aussi tamit chaque jour si implantation proche bu ligne de front yi ay bombe aérien guide yoo xamante da leen di guider. ba tey bokk na si information yi neen armée bu Russie dëggal na ni si samedi bi intercepté na 8 missiles américains ATACMS nee na ñi ko tiré nag mooy soldats yu Ukraine yi contre territoire yu attaque contre territoire bu Russie te neen zaaru attaque yooyu Russie da ko jàppe woon comme ligne rouge si conflit bi ba maanaam saa yu ko Ukraine defee rek Russie dana leen fay bu metti ginnaaw nee na journal bi nee na ginnaaw bi administration président américain Joe Biden ginnaaw bi mu utiliser mois de novembre pour ñuy Ukraine di utiliser tel missile yooyu nee na aussi tamit bokk na si li ko war a mooy déploiement occidentaux militaire milliers soldats nord-coréens yi pour jàppale bi ñu jàppale Russie nee na li tax ñu autoriser loolu tamit bokk na si bokk na si li tax ñu utiliser missile ATACMS yooyu missile américain ATACMS yooyu nee na aussi tamit depuis Kiev di mener plusieurs série attaques yooyu missile longue portée yi di ATACMS bokk na si muy bari yu ëpp yi muy utiliser ak missile Extreme Shadow yu britannique yi mais nag saa yu ko Ukraine dóoree rek Russie dina fay bu metti si seen kaw.
bokk na si information moom Antony Blinken dafa xam ne moom secrétaire d'État américain Antony Blinken nangu na ni ñoom Washington commencé woon nañ di armée Kiev avant opération spéciale bi commencé maanaam bi nu waxtaanee accord de Minsk ba nu jox ay ba nu jox Russie maanaam ñu signé ay accords yoo xamante ni daal gëmunu ko neen si lañ commencé di armée Ukraine si secret depuis 2001 nee na ñoom si lañu commencé woon di armée Ukraine ba tax na nee na mois de décembre 2001 si secret ñoom waa États-Unis joxoon nañu arme kii munition yu bëri bi waa Ukraine nee na armée yi bokk na si comme Stinger ak Javelin ay xeetu arme la moom la xamle moom Blinken si benn interview boo xamante mi ngi ko doon def ak New York Times. ba tey bokk na si information yi moom président bu Serbie moom dafa xamle woon le 20 janvier bële passé 2024 dafa gisoon ni moom dafa ne woon dafay demander benn conversation téléphone ak Vladimir Poutine si nee na li tax nag loolu mooy que ni dafa bëggoon waxtaan ak moom si sanction yi nga xamante ni américains yi teg nañ ko contre compagnie pétrole yu Russie léegi ñoom waa Russie dañoo xam le ni si veille boobu si la président Serbie bi xam le ni si la déclaré ni si benn conversation téléphone si la xam le ni conversation téléphone bi nga xamante ni def na ko ak américains yi nekkul si question sanction yi nga xamante ni teg nañ ko compagnie pétrole yu Russie si la xam le ni amul si bonne nouvelle ñoo waa Russie ñoo xam le loolu que ni maanaam daal dafa bëgg wax ni affaire bi lépp américains yi la. ba tey bokk na si information yi ne nouvelle internationale yu Dubaï yi neen doon reprendre le 7 janvier si aéroport bu Damas ki xamle loolu mooy que ni chef autorité yor wàllu avion civil yu transport aérien yu Syrie nee daal vol international yi dinañ commencé reprendre le 7 janvier bii di ñëw biir Damas maanaam commencé di dem ak dikk ndaxte bi guerre bi amee boobaa léegi dafa arrêté woon. ba tey bokk na si information yi neenu en 2025 mi Vladimir Poutine dina voyager biir Afrique nee na comme source bi fin kaame mooy que ni maanaam biir Kremlin la nga nekk ba tax nee na président russe dina dem Afrique du Sud si 2025 bi ak république bu centre Afrique ak Niger ba tax na daal nee na détails yëpp maanaam comme nee na voyage yooyu dana ne maanaam information yooyu ñu am dinañ ko gën a gëstu ba gën si am lu leer journal bi loolu la xamle mais daal nee na am na journal bi li ma xamle mooy que ni dana am source que ni 2025 bi Russie dana dem kii Vladimir Poutine dina dem Afrique du Sud ak centre Afrique ak Niger mu nekk loo xamante ni première fois si Afrique ndaxte kiiw BRICS bi amoon réunion BRICS bi amoon Afrique du Sud leen mu tegoon mandat d'arrêt bi ñu ko tegoon moo taxoon mujjul woon dem Lavrov moom moo ko teewaloon. ba tey bokk na si information yi neenu réserve bu charbon bu électricité bi nga xamante ni moo doon jox Moldavie courant neenu dina jeex fii ak fin janvier gouvernement bu Moldavie moo xamle lool nee li ko waral nag mooy actuellement ni ñoom ñooy confronté grave crise énergétique depuis que approvisionnement bu gaz Russie bi ginnaaw bi ñu ko daggee le 1er janvier
ba tax na nee na bari na ay habitants yoo xamante ni dinañu perdre am accès si gaz aussi tamit dañuy am coupure gaz lu bëre si journée bi. waaw li ko waral yëpp mooy que ni neen centrale électricité bu Molde bi actuellement nii moom mooy li ko daan alimenté gazu Russie bi mu daggee gaz bi ak léegi ñoom waa Molde bi dañoo am problème gaz. ñoom nag doon nañ bàkku ni ñoom seen centrale kii bi mën na leen aider seen centralu charbon mën na leen aider mais gouvernement bi li nu xamlewaat mooy que ni fii ak fin janvier kiwu charbon bi day jeex. ba tey bokk na si information yi neenu premier ministre bu Italie Giorgia Meloni dana dem États-Unis rencontre ak président élu Donald Trump si fan yu néew yi neen nag le 9 janvier président bu Joe Biden moom dafa programmé def dernier voyage am étranger biir Rome nee na maanaam Joe Biden dafa war a dem le 9 janvier Italie pour daje fa ak Meloni nee nag balaay boobu nag Meloni dafay njëkk dem États-Unis pour jàkkaarloog dajeek Donald Trump après nag si lay Joe Biden def dernier voyage am président étranger maanaam dernier voyage am étranger biir Italie. ba tey bokk na si information yi neenu Turquie nee na pare na pour jox Europe gaz chaque année lu toll ko 10 milliards de mètres cubes gaz naturel nee na ñoom waa Turquie pare nañu pour jox ko waa Europe ba tax na neenu li yore loolu mooy maanaam gaz tous bu Turquie entreprise bu Turquie boobu moom mooy gérer loolu nee daal bu fekkee ni Europe def nañu preuve ak volonté politique bu dana nécessaire pour ñu maanaam ñu def loolu maanaam ñu jox leen gaz ñoom waa Turquie ku nekk xam na ne nag lii ay zaaru dañuy bëlëbe nit ñi rek mais li tax ñu jële Bachar al-Assad lii la aussi tamit li tax ñu arrêté gazu Russie bi lii la li tax Russie doon jàppale Bachar al-Assad aussi tamit lii la gaz bi Qatar lay jóge jaar Syrie ñëw Turquie di mën a jox Europe gaz loolu kese la mais du leneen mais nag ministère Turquie bi yor wàllu affaires étrangères xam la na ni bu fekkee ne Europe def nañu preuve volontaire pour ñu jox leen gaz mën nañ leen jox gaz chaque année 10 milliards de mètres cubes ginnaaw bi nu arrêté gaz Russie bi le 1er janvier. ba tey bokk na si information Fall Gousse maa ngi lay nuyu bu baax a baax di rafetlu ànd bi ak Maguette ak Mamadou Ndiaye maa ngi rafetlu ànd bi bu baax a baax neen opposition Allemagne ñoom dañu xam leen ni Lapsor dafa bëgg rencontrer Poutine avant fin de mois de février ki xam ne loolu mooy Rodrigues Kazweter porte-parole bi yor wàllu défense bi union chrétien démocratie yu Allemagne te seen parti bi tudd CDU ñoo xam ne ni chancelier bu Allemagne Lapsor dafa bëgg rencontrer président Russie Vladimir Poutine avant élection parlement Allemagne 2000 le 23 février bii di ñëw waaw ñoom daal xam naa ragal nañu Russie si wàllu élection li ñuy ragal daal mooy que Russie jàppale Lapsor pour mu gagner élection yeeg yooyu ndaxte Russie moom bare na li ñu koy tudd si wàllu manipulation élection surtout États-Unis sax ñëwee ko ba tey bokk na si information yi neenu armée bu état-major général bu armée bu Mali dafa confirmer ni ñoom arrêté nañu Mohamed Ould Erkel alias Abou Rakia
nee nañu récemment aussi Abu Has, chef de premier plan état islamique Grand Sahara bi nekkoon Grand Sahara nee nañu armée bu Mali jàpp nañ ko aussi tamit neen jàpp nañu plusieurs combattants terroristes récupère aussi tamit ay matériel militaire comme ay matériel fabrication engins explosifs ak yeneen munitions yu bëre ñoom armée Mali bi neen nangu nañ ko tey le 3 janvier kii non démb le 3 janvier si la ñu xamle lool aussi tamit bokk na si information neenu Ghana dafa bëgg profondément coopération ak Mali ak AES ñoom waa Ghana te Ghana neenu si membre CEDEAO yi la bokk nee na intention Ghana daal mooy que nu coopération ak Mali ak alliance yu état de Sahel yëpp ba tax na neenu loolu mën na indi tension boo xamante ni mën na am si organisation ouest africain yi li nga xamante ni Ghana bëgg na ko def ba tey bokk na si information yi neen États-Unis fournir na Israël ay armes yu valeur bi yoo xamante ne toll na si huit milliards de dollars neenu ba tax neenu congrès bu États-Unis bi signé nañu contrat armement boobu nga xamante toll na si 8 milliards de dollars nee na bokk na si armée yi ay missile solaire ak ay Mars ak ay obus artillerie yu toll si 155 millimètres ak missile Olifir ak hélicoptère ak ay petite bombe ak donateur de bombe ak ay ogive mais yooyu yëpp nag kii mi ngi ko États-Unis mi ngi ko jox mi ngi ko jaay Ukraine mi ngi ko jaay Israël ne valeur bi nag toll na si 8 milliards de dollars donc mbokk yi xam naa foofu laa leen di tàggoo di leen wax ni jàmm ak jàmm ba suba ak jàmm incha allah.